ngeen bokku doon ay ay askan ñi ñoo ñoo yakal diine ji motax mané bop yépan fofu la neubé oustaz yoyu nga xamné dañu seen lex yu reuy yoyu waaw islamu log yoyu kay lex yu reuy la ke mani won yabil sa log islamu log bi bëgg wax na yabil lu logon te buusu doora wax ñi nekk fi di bëgg wax te yabbi wuñ ñoy log logal seen wax du leer nda yabbi wuñ sa wax ji bul ci leble bul ci fay sa bor kuy wax di leble ba di fay do nak gor bu kenn tanka jaay sa ngor gi mbak julli lu kenn mën ta jënd moy ngorum julli ku jaay sa ngor ñu xeb la fi ci aljuna ku jaay sa diine de ñu xañ la aljana ada asatra da sa dam woor na ma ni amna lo xamni soko nang won tay gaay dañ lay rang di len jox xaaliss ndax dinañ la ko defal soko nang won am nga dañ nga ci lu ne dañ nga ci lu ne sa bañ gi dañ nga ci lu ne way nak am nga ci lu ruy du man dong de wax du yow dong way am nga ci lu ruy am nga tele moy sa bor di le poukere wo ndax dafa am place yo taxaw yo xamne bañ fa bañ ko xamne bañ yombu ton bañ yombu ton dafa melni kon ñom la heure bi jeexna le mohammed lamine mën nga tag wa jere jeuf tay mom wax deug yalla fam daan jaar la jaaraat temps bi mo tuti si mom waye point bi nga jeexale imam muy oustaz ak borom xam xam yi ak serigne si ñom suñu baxé réew mi bax deug la réew mi ñaar dal ñoo fi nek moy nguur gi ak ñi yor kaddu diiné ci deug la buñ baxé ñom ñaar lepp bax waye xam nga ci corriteur corriteur cor ren gi président Macky bi mu invité borom xam xam yi ak sëriñ si ak association islamique yi bobu dama né li bu yagge am yoon dina feñ parce que wo leen deglu leen bo sété RTS tay lañ wax ñorna lamu wax lañ wax ñor ñom waaw deeng nga ma ngi dégg kéro ku naan oustaz yi palé palé mëna ki xamul lu xew de xamul lu xew de parce que Macky lañ wara dégg dégg nako dégg nako de xamal nañ ko né ko réew mi crise bi crise de morale la deug la crise bi nak mu ngi fep mu ngi nek na xolaat bop deug la gis bour ayul gis bour diko ray moy li ay mais wax ko luy jëriñ askan ak luy jëriñ diiné sëriñ buñ ci wo so wuyul da ngay am bakkar da ngay am bakkar oustaz buñ ci wo so wuyul da ngay am bakkar deug la té le serigne babu wax RTS dafa continuer diko tek fan deug la li imam dam wax RTS dafa continuer diko tek deug la aline sall kérok bim nan ko xalé bi nga xamné mo sagal sénégal yaangi dégg 3 jël 3ème position ci concours alcorane ci monde bi nga dalal ko lolou yëkëti sénégal la donc président yi ñun lolou lañuy wax ak mom deug la man dé suma jotone ci mom bës bu yalla sak wallahi alazim ngir diiné la koy wax ak li ñor askan mi deug la donc ki dem nak pour khalis ki dem pour lenen koku mo ñak fayda mo jaay dinem ñu ci yalla musa jeuf ta jeuf shukran lakum ba mom kay xamna ni ko sa fi ka danele benen yo sa dama bëgg yoon wo xamne ci lool rek lañ koy def ndax loolu mom sa boko déggé rek xamal li bind na ci baxna inshallah sa lay lay ñaan man sa talib bi mais talib bëgg jigeñal lu sori rek bëgg jigeñal lu sori rek du dara da doxul du sax nak man dama jaar ci yoon wala dama baax waye nak xamna ni ni la mom da yor ay beut la yor ak nopp dekk ci rew mi di do deug la luma la ci wax boko xolé ding ko gis waaw legui nak mom li nga waxone deugal nit ki day nangou ni da febar bu febaré dem faju waye bo febaré tan nangou woni febar da ngay dox ga ngari keun nak de non nak lolou dal nu ngi am sans touti ma ngi am yakar touti nak ki nga don wax moy fi mi am nañuy xor xoral de liñu wax ni buñ ko xeb de am nañuy deglu am nañu dawul deglu te ñu ngi deglu am ñu dawul pratique te ñu ngi pratique lolou nak yete bi ko waral kon nañu continuer yé rek yantou billah sallallahu alayhi wasallam li waxone la an yahdi allah bika rajulan wahidan khayrun lak min umrina nga fexé ba kenn ku jaddon jar ci yoon mo gën nga mom aduna ak li ci biir kon nak yalla yalla dimbali ban gëmé ko non té bañu gëm pognatum aduna mi nga xamni man nga ko am tay ëlëg nga ñak ko man na na tay ëlëg mu lax gina ëlëg mu wow da défé nga perte fi perte fele fal sen day da jang alcorane ci daara da neetan neet ba baxul ci mboss mu ni ma dama bëgg jang ay xoyan da dotam nak mané ko waw ma dama namé tan won neud wax sét na ko ñak geey te ñak ay xiyam daal yaay tan ko kenn mu ne mu saas ñun africain sénégalais loolu dal ñak geey te ñak alcorane ñak ay xiyam moy amatu ñu aduna te mutu alakhir di ñu wala kon yalla ci yalla musal jërëjëf oustaz ñak geey te jërëjëf oustaz tafsir gassama tafsir musa gassama jërëjëf mbokk yi xam ngeen ne émission bi amna solo wax deug yalla da na am solo waye tay ji tam gën na am solo ndax jégué gi mu jégué nit ñi ndax mom ci dëkk bi la yaro fi la jàngé xam Sénégal bëgg ko diko gëstu motax lam kaddom dafa jégué ku nekk mëna ci jërñu ñu ko ci gëreem di ñaan yalla yalla doli ko wër doli ko xam xam mu fi ñëw di gëna jërëñ julli ñi jotaay bi ngeen togon di top émission bi yalla bu mu neen lu ngeen fi dégg te muy yiw yalla na leen yalla xéewal ngeen man ko jëfé joom tay mom da ngeen ñaanal yalla mu jéggal ñu ko rek ndax doomu adam mom joom da ko yomb xalé yi nekk ci technique bi nak ñom di def liguey bu rafet bi ñom itam yalla na yalla defar sen projet yi réussi ñu am réussi ci sen projet té def len mak tabarké len kër gi kaddu gi jëmé itam yalla ko yalla natal ndax
bu kër gi naaté émission di ni.